Murid Sadiq nag mbooloo la moo xam ne bi ñu sosoo ak léegi war naa toll ci juróomi at ñu yore ko ci dëkk ji di ko doxal ba sunu jonni tey mu door a agsi nag ci fii mu agsi tey ci war a jàkkaarloo ak ñëpp loolu yëpp it nooy ko doon dox ci sunu biir waaye ci ndigalul ci lu amul ku dul moom muy Sëriñ Abdou Lahad moom mi nga xam ne lépp lu waay di yëngutu te muy loo xam ne lu jëm ci lu yëkkati lislaam la moom nga ko defal kon musunoo réeroo ak moom benn bis musunoo réeroo ak moom benn xalaat musunoo réeroo ak moom ci dara lu nu masaa def it ci ndigalam nan ko defe loolu moo tax bi ñu jubloo lii nag ñu ne ko tey nag dañoo bëgg su fekkee mën nañ cee am ndigal ñu may nu lu taxaw nag ci penc mi woo fi kilifa gu tedd bu ñuy wax Serigne Tambay du jar yàggal ci wax ji du jar guddal xam ngeen ko mooy ki nga xam ne kii mi ngi bàyyi koo ci askan wu am solo askan wu rëy démb rëy tey rëy na démb ndax ndonal xam-xam ak ndonal lislaam rëy na tey ndax ndonal xam-xam ak ndonal lislaam ak Serigne Touba Serigne Tambay kenn ku nekk dégg nga ci moom ay dégg-dégg ñu ci bari it am nañ ci moom ay gis-gis moom nag lañu bëgg mu defal lu waxtaan wi tey wàllu xam-xamam nag jarul ma di ci xóot daanaka ñun ñëpp kenn ku nekk xam nga ko àgg na ci daraja ju rëy ci xam-xam ci lu ñu natt ci lu ñuy wax licencié àgg na it ci darajay loolu mu am ci xam-xam ci ñaari lang la ko am xam naa sax mën naa ñetteel waaye noonu loolu lépp loolu tubaab yi ñoo ko natt xëy na waaye noonu fu ñu ko doon natt te jox rek darajaam defe naa ne dina weesu foofu ndax alluway xam-xam tubaab yi ñoom natt lañ ca xam waaye nag alluway xam-xam nun li ci xam mooy la feeñ li feeñ nag fa tabarakallahu defe naa ne kenn ku nekk xam nga ko ci wàllu liggéeyam moo di ki nga xam ne kii moo yore école franco-arabe moo nekk directeur ba loolu tuuti lool ci liggéeyam ndax fii ñu toll suba ñun ñëpp kenn ku nekk xamoon na ni noo ngi programme woon sunu bis bii noo ngi ko programme woon ci guddi gi façon yéene mu nekk guddi waaye nag moom dafa moomul boppam ñàkk gi mu ñàkk a moom boppam aku këram ci bis bi moo tax mu teew waaye mënuloon a teew waaye nag ginnaaw moom suba daa war a teel a taxawi ci liggéey boo xam ne réew mee ko ko sant te muy liggéey boo xam ne bii dañ ko xaajale moog ñeneen mu jiite lenn la te ñooña doon ñoo xam ne ñi ñu nekk ci biir la ak ñu nekk ci biti ñëpp war ko teewee te waree na jiite kooku kon ala kulli haalin bu teewee ci suñu kanam tey ngir suñu bis bi am na mbir mi réy na ci lool ndax xam nañ ne mënu ko da ko jéem waaye mënu ko kon nag sëñ Tambay moom wax bi mu tul guddal jërul sonn mooy ki nga xam ne kii moom lañ bëgg mu defal lu waxtaan wi tey nanu ànd nag akuk teewlu ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومن الدنيا وبارك الله nuyoo l'islam cantu diine daje dina daje fii ngir waxtaane jëm ci yàlla ak yonent bi alayhi salaam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu
nga xam ne Sëriñ Jaxate waxee na leen ko yi rek la waaw ñi leen ko Sëriñ Jaxate waxe léegi doy na sëkk mooy li ci am jot gi nga xam ne àggul fan ko bëggee woon waaye ñu jéem rek ngir xër ci li nga xam ne ci lañu ñu woo ñu war cee waxtaan fii muy li ñu itteel ñun ñëpp di njëriñal àdduna ak àllaaxira muy lu ñu war a fonk war cee xër war a yëngu jëm ci war ci soññente suñ tollu nekk ci ndax àdduna yàggul ëllëg la ñu jëm te fa ñu jëm dara du fa doy kon nag lu nit góorgóorlu tey boppam la ko defal te bu ëllëgee bu gisee la mu doon sonne dana xam ne lu mu ca defoon dana ko xeet ndax loolu rek mooy njëriñ ñu bëgg a waxtaane kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ak yoon yi ko suñ borom jaarale woon ba mu daj fépp am baax bu mel ni guddi foo nekk mu nga fa yoon woowu di yoonu tasawuf ci boppam yoon la mu ñu fi xamoon ay gaay yàlla di ci jaar teewul nag wenn tur la waaye daanaka kenn ku nekk ak na nga ci jaare Sëñ Tuubaa ci boppam aku jaarinam mu xaw wuute yeneen jaarin yi ñun nag li ñu itteel yëkkati ñu te war noo itteel ñun ñëpp laa wax moo di suñu njëriñal ëllëg suñu mucc ëllëg loolu moo waral kon jóg bii ñu jóg waxtaan wi ak li fas yéene fas ak jëfe ko doomu aadama dafa ñëw ci àdduna ngir jàng si dafa ñëw ngir liggéey si dafa ñëw ngir wut si day dellu ëllëg fa mu dëkkoon la mu jële ci dong la fay yóbbaale te loolu lay fay jëriñoo foofa di dëkk boo xam ne ku fa dem dëkk fa jóg mukk léegi ca azal ba suñu borom nam ne bind doomu aadama bind asamaan suuf arasa kursi yu ay ñëw ci alxuraan yëpp misaal ko bari na neenu ruu moom mag jëm ruu dañ ko bind ci leer bi nga xam ne leeru yàlla bi ñu bindee malaaka du lekk du naan du bànneexu jaamu boromam rek mooy tabi'am maanaam li nga xam ne nit ci lekk ak naan ak noppalu ak wax mooy tabi'am mënu koo bàyyi malaaka loolu mooy tabi'am amul benn góorgóorlu bu mu ciy def ngir man ko déedéet noonu la bindoo doomu aadama nag ruuxam bokk ca loolee malaayika nekk ba mu dajegul ak yaram mu xam boromam lool ndax ruux la suñ borom nattu ko laaj leen ñoom ruux yëpp daje leen ci benn pays ndax du ma seen borom ñu ne ko aha kay mu ne nag léegi loolu ñu wax dana leen nattu ba xam dëgg la ci ñoom wala du dëgg ci ñoom fab ruux nag tàbbal ci yaram doomu aadama ñëw àdduna bi mu ñëwee àdduna war a xam boromam war koo jaamu bu ko defee nam ko war a defee bu ëllëgee buy dellu ruuxam googu day set wecc nam ko jote woon loolu moo di texeem gu faw du dañ mukk fekkee ne delloo na ko fekk mu tilim wala mu gàkk wala mu mëkk te kem loola la coonam toll ndax daañu ko fóotaat yàlla ci ñu indee ci àdduna ruux yi woon ni ñu wóote woon ak yi ñu ëppante woon di ñëwee ci àdduna jëmmi yi ñu dajeel ëppantee ni wuutee ni ak lu tasawuf ñoom ñu daal di gis ne doomu aadama yaram la ak ruux ci malakot la bokk jëmm ci suuf lañ ko tabaxe
ñu wute lool ay melo ci kaw ba ci suuf ci biir ba ci bitti roo kon mooy bii nit ndax ëllëg mooy béréb bu texee bi moom roo mooy béréb bu texe mooy béréb bu bànneex mooy béréb bu naqar mooy béréb bu tiis mooy béréb bu mettit loolu moo tax suñu borom ne laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina illa allazina aamanu wa amilu saalihaat bind leen doomu aadama jox ko melo gën a rafet mu dajale am maanaam échantillon ci lépp lu yàlla bindoon doomu aadama roo a ngi ci roo mooy melaw malaayika jëmm ngi ci jëmm gi nga xam ne suuf la mooy melaw baahima yi nga xam ne nit bu ñu ko seetee ñeent ci daje aw melaw rabbaaniya mooy melo yoo xam ne yàlla rek ko jago moo ko waroon a meloo doomu aadama meloo ko ci tooñ daan ko waxtaane ñaareel bi muy melaw seytaane meloo xam ne seytaane ko meloo mooy melaw yu yàlla bañ te muy alal nit di ko lakk ëllëg ñetteel bi muy melaw ndogment mooy lan mooy rabu àll yi soxar yi ñu tudd yi mel ne gaynde ak segg yooyu le ñu ngi ci biir doomu aadama ñeenteel bi di baarima yii ne ci kër gi diggante fas nag béy xar ba mu jeex dafa mel ne doomu aadama mbuus la moo xam ne ñeenti jëmm lañu boole ci biir muy ab xaj seytaane ndogment moomu ak xakim du ma wax ne sax philosophe la rek mooy borom xel mu rëy mu mat kon doomu aadama la gën boole na ko la yées aw sasam bi la yées mu wëlbati ko ba la ca bonoon dañ fekk li gënoon bu ko defee mu am martaba bu kawe boo xam ne mooy gën a kawe bu malaayika yi wala bu mel ni ñoom wala mu tàggan fekk si ndogment yooyu ma tuddoon wala bàyyi yi wala seytaane si yem ak ñoom képp wala mu yées leen in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabilan loolu nag bi mu xamee ni moo di sasam mu ni ndax moom kon am na yoon wu mu war a jaar ndax am na xeetu liggéeyin wu mu war a liggéey ndax mu far bonam yooyu nga xam ne mooy sasam yi ñu ko sas te loolu indi ko ci àddina mu mel na nga xam ne mooy melaw ni mu bëgg a mel ëllëg ngir texem ba faw am yàlla dal di ba mu sàkkalee doomu aadama bànneex sàkkal ko xel mu boole am bànneex bakkan di bëgg lool bànneex mu amit xel moo xam ne mooy xam lii lu baax la wala lu bon la mu des leneen loo xam ne yërmande ma tax mu indi ko mu di la nga xam ne xel mënu ko koo xamal mu yónni yenent yi xamal ko loolu le maanaam rëddal ko yoon yi mu war a jaar doomu aadama yi kon ñun ñëpp ni ñu mel ci kaw suuf dañoo mel ne ñu tawat lañu ñu feebar ba ñu indi leen ci hôpital bi war leen a faj yenent yi ñooy docteur yi leen di faj ñi nga xamee ne roo bi mu tàbbee ci yaram la dal di amul lënt nekk ci kaso am fitna tumurante jaaxle lam xamoon lépp réer ko ay bëtam mel ne dañ koo lokki wala boog takk nañ ko ba dootu gis dootu dégg dëkk réew mi mu jógee woon di malakoot fàttalikoo ci ca dara ameetul daanaka mel na li ci ameetul li ca bokk léegi nag li ñu ci fekk koo xam ne moo di kaso mooy jëm kooku moom ak texeem ci lii ci kaw suuf rek muy ñam wu ñuy lekk muy wax bu ñuy dégg muy itte yu muy ittewoo muy lu ko merloo muy bànneexam yooyu moo di texeem te mooy tabiya am te ci la war a jëfandiku te yooyu yëpp daf koy dolli tumuranke moom roo di ko dolli am lënk di ko dolli réer muy ñaar ñoo xam ne dañoo ànd te ku ci nekk la nga bëgg la sa morom bañ la lay jëriñ mooy lor sa morom la lay lor mooy jëriñ sa morom ba mu ko defee ñi nga xam ne arab ba noonu laaje woon morom ja man de waaye mënumaa fexe ba gëm mu ne ko mënulaa fexe ba gëm waaye am na ci yow principe boo xam ne ngëm mooy xàqam waaye yaa ngi mel ne koo xam ne dañ koo tabax maanaam dañ koo dugal ci biir tabax boo xam ne amul bunt amul volontaire bu jant fenkee du ko yëg bu sooyee du ko yëg bu leeree du ko yëg bu lëndëmee du ko yëg ñu ngi ci lëndëm ba faw loolu mooy melaw ruux kaso bi mu nekk léegi yonent yi garab yi ñu indi
muy garab yi muy faj ruux lu demee ni ci jëf yi yàlla togg doomu aadama yëpp nim ko wattandikoo loolu lépp loolu di li muy dunde di itam ñam yi gën ci moom ba tax mu neex a faj yéena li mel ne ordonnance ak garab yi nga xam ne nag moom lay fajoo ba wér yooyu ulama yi ak awliya kumbalul awliya yi ñoo koy seetal kenn ku ci nekk ndax gannaaw loolu nga xam ne ñoom ñëpp a ko bokk kenn wutewu ko sa morom dafa am yeneen yoo xam ne nag kenn ku nekk sa jàngoro dina bokkul ak sa morom moo la koy faje loolu moo tax li ñuy tuddee ak sëriñ seexul murabbi am buñ delloo ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba daan gis ne sëriñ bi ci boppam wax na ne sëriñ ñett la sëriñ bi nga xam ne dafay jàngale mooy seexu taalim ñaareel bi di seexul murabbi ñetteel bi di seexu tarqiya mooy al muraqi bu ci nekk am ñetti sartam sëriñ bu njëkk bi te nga xam ne mooy sëriñ bu jàngale ñetti sart yi sart bu njëkk bi mooy na am xam-xam bu wér bu rafet bu tegu ci kaw téereb yàlla bi mooy alxuraan ak sunna na xam alxuraan xam sunna xam lépp lu ci soqi koo xam gu rafet ñaareelu sart ba mooy na am lamiñ wu jub wu leer wu rafet woo xam ne lu mu la wax mu dugg sa bopp ñetteel ba mooy na am xel amuk maandu boo xam ne lu mu xamul ne xamu ko bu xamee ku ko xam keneen tegtal la ko te ak rëy du ko bàyyi ci ak réer goo xam ne day réer dellu gannaaw wala mu réer laaj ñaareelu sëriñ bi di sëriñ seexu tarbiyatu am ñetti sart moom itam sart bu njëkk bi moo di nay nit koo xam ne yàlla daf koo xamal bakkani doomu aadama yi seeni tempérament seeni jikko yi leen di gaañ jikko yi leen di yàq mu xam ko xam itam ruuxaaniyaat yi ni ci malakoot yi ci kaw nga xam ne ci la jëf ak bàyyi ak meloy doomu aadama yu bari aju mu xam na mu koy jëriñoo ci jubbanti nit ki ñetteel bi na xam xew-xewi jamono yépp la cay yàq ak na muy yàqe ak nañ ko mën a segoo boobu ñetti sart yooyu mooy sart cheikhul murabbi ñetteelu sëriñ si moom it am ñetti sart bu njëkk bi mooy li ñu bëgg foog na sax tappal yàlla ba nga xam ne foo ko gisee rek sa xel dem ci suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne kooku wax ak moom diglu ay waxam dafay yëkkati sa xaal maanaam daf lay jox melo woo xam ne melow ku jub la melow ku xam yàlla la melow ci jege boromam la bu fekk na muy koo xam ne jaxasoo moom ci boppam dafa lay dolli ay leer ñetti sart yooyu mooy sart ñetti sëriñ yooyu ñu bëggoon nag bi ñuy jógee ci ñetti sëriñ yooyu nga xam ne dara génn ci tasawuf ndax xon nañ ne mu tasawifoon yi dañu gis ne nit ñaari mbir rek la ñaari yëf la lii mooy ruux lii mooy jëmm ñu gis ne waxtu woo xamee ne yaa ngi dimbali ruux bi yaa ngi xeex jëmm ji waxtu woo xam ne yaa ngi dimbali jëmm ji yaa ngi xeex ruux bi ku ci nekk fas ak texe nekk bokk la fa sa morom ak texe nekk kon loo gën a xeexe jëmm ji maanaam nit ki lu mu gën a xiifale boppam ci kaw sàkku ngërëmal yàlla lu mu gën a marale boppam ci kaw sàkku ngërëmal yàlla na mu gën a sonale boppam ci jaamu yàlla ci wut ngërëmal yàlla na mu gën a wane gannaaw adduna nga xam ne xolam bii yàlla ci nekk yàlla kese bëgg adduna nekku ci na loolu gën a saxe ci moom na loolu gën a saxe ci moom ni mu gën a bëggoo ci moom la xol bi di gën a sete di gën a leer di gën a ubbiku di gën a jege boromam mu am nit ki foofu gis ne doomu aadama bi dana def jihaad bi nafsi boobu mooy wattandiku lépp loo xam ne daf koy gën a tappal ci suuf si di ko gën a delloo si ci ñu waa suuf ak meloy waa suuf muy ak bëgg adduna ak bëgg ñam ak bëgg alal ak bëgg bànneex ak bëgg daraja yooyu yëpp na mu ko gën a xeexe ci bakkanam ba nag ko la xolam boobu di gën a set ruux bi di gën a dund di gën a lenniku di gën a jàkkaarloog borom di gën a jàkkaarloog mbiri àllaaxira nu tasawuf dem ci ba gis ne doomu aadama ci jihaadu nafsi boobu dana dem ba toll ci wax woo xam ne bu wéetee takk ay bëtam
saaj ay noppam bañ a tee dégg li waa adduna di wax bañ leen a gis bañ cee def xelam di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba nga xam ne baat bi ñuy tudd rek maanaam it doon na taxaw ci bakkanam nga xam ne aw lamiñam day yëngu waaye daanaka déglootul li muy wax bu baax foofu malakoot yëpp dana ubbi ko ci moom muy janloog lawhul mahfuz janloog malaayika yi janloog roox yonent yi ak wali yi mën a waxanteeg ñoom mën leen di laaj ñii di ko xamal loolu di tajriba boo xam ne amatuñ ci sikk ñu bare bari dañ cee jaar ñu dem ba ne nag xam-xamu wali yi ci wet boobu lay jóge ndax bu ñu toppee maanaam boobu liggéey danañ dem ba dootuñu aajowoo wéet dootuñu aajowoo tudd yàlla gu yàgg wala ñuy dëmm wala ñuy tax seen bët wala dara dañu ciy dem ba fu ñu toll rek mën a dal di jàng la ñu bind ci lawhul mahfuz lawhul mahfuz lox mooy teg ci alluwa al mahfuz di ñu wattu maanaam alluwa di nga xam ne wattu lañ ko ci far luñ ci bind dootu far mukk alluwa jooja lépp lu suñ borom di dogal ba mu tënagul aadama ba saa di taxaw ma nga ca wala yi nga xam ne seen maqaam dafa àgg ci di ko jàng ci la ñuy gàgganti ko ci la ñuy seet lépp lu ñu bëgg a xam ci mbirum kumpa mbirum xëy bi alluwa jooju moom la alquran di wax alkitaabul mubin alluwa jooju am na xalima bu cay bind xalima la ñu tudde al imaamul mubin wala ñu di ko al aqlu lawwal xam-xam yi ca nekk yëpp moom xëjul ci alluwa ji xalima ga mooy kilifa alluwa ji maanaam moo koy jàngal ndax la mu lamboo ci ay xam-xam lépp mu war ko bind lépp xëjul ca xel alluwa ji am na ci awliyaa yi ñoo xam ne dem nañ ba ne ñoom ca xam-xam ba ca xalima ga àggagul ca alluwa ja ca la ñuy jànge ca la ñuy gàgganti koo foofa nag la ko féete kaw rek moom lañ tuddee ummul kitaab bi xam-xam ku yàlla bi doon nga fa ne ba nga xam ne ca la ñu tànne la war a dem ci xalima ga ca la ñu war a tànne la dem ci alluwa ji la dem ci alluwa ji ñu koy yër ay catégorie la ñu doon waaw bu fekkee ne nag doomu aadama bi kon xam na léegi yoon bi nga xam ne ci lay jaar ba nekk ci boromam ay xaaj lañu ndax dama wax ne loolu mooy yoonu ahlu tasawuf rek muy ñoom ñëpp daf leen a maasale kon kenn ku ci nekk rek yoon woowu mën nga caa jaar waaye nag du yoon woowu rek nag la ñëpp yi jaar yoon woowu daal mooy li nga xam ne moo gën a li ñuy wax vulgaire ci ñoom ndax bu ñu waxee ñu mu tasawuf mooy ku suubu yoon tasawuf rek mën nga àgg mën nga bañ a àgg waaye wàllu ci boppam li nga xam ne moom dafa ñëw ànd ak wilaayaam leneen la ndax dañu ne wàllu yi ñett rek la yii nga xam ne indaalewul ak wilaaya ci adduna waaye dafa liggéey ba am ko mooy teen faj naw mar mën na cee fóot mën cee togg mën cee sangu lépp ndox di jëriñ mën na koo jëriñ waaye mën na màbb mën na dëy mën na xees li nga xam ne dafa indaale wilaaya ci adduna nag te liggéeyul ba tey dafa yem te lu mu indaale woon ci adduna mooy dex day yàllaa ko binde noonu mooy wàllu yow yàllaa ko bind noonu la bindoo kenn lu mënu koy bind ci moom kenn mënu koo récci mën nañ koo rey sax waaye melaw yàlla moo gudd nañ la bindee ngay ko gudd wala ngay ko gàtt wala ngay ko xees wala ngay ko ñuul mënu la dañati aw melo la mooy wàllu yi nga xam ne indaale na wilaaya te liggéeyul mooy dex boobu waaye ki nga xam ne dafa indaale wilaaya ba noppi nag liggéeyu góor ñu mag ña ba àggale mooy géej dara mënu koo sobeel dara mënu koo taqal dara mënu koo gàttal lépp lu dugg ci biir mu laabal la kooku bokkul du gaa ñëpp taxul gaa ña bari daal maanaam ay benn lay doon daanu waxtaan ci kanam buñ ca demee léegi bu fekkee ne wàllu yooyu xaju nañ leen teg fee ñi ci def ana lan mooy seen melokaan ñoom ak lan mooy seen mbir ak la ñuy def ñoom ñi nga xam ne mënuñoo sóobu ci yoon woowu ñu waxoon léegi te it bokk ñu ci borom wilaaya yi nga xam ne dañ koo judduwaale li leen gën a mën a jëriñ ñooñu mooy ànd ak kenn ci ñooñu rawatina ku nu mujjoon a wax
muy géej gi nga xam ne moom boppam dafa laab te bu dugg ci moom mu laabal la bu ko jege mu laabal la te dara mënu koo yàq dara mënu koo yàq kooku waaw ndax gis nañ ne ku mënul awliya ku ci nekk ci biir yoon tasawuf yi ñu waxoon am nga sa meloo woowu xaw wuuteeg sa morom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom aw yoonam moo ca njëkk a jaar te bu soobee yàlla moo cay mujj a jaar yoonu boppam rek la woo xam ne suñu borom moo ko beral tabaraka wa taala ci baaxam bi ndax yoon wu direct la dëgg rek jëm ci yàlla ak yonent bi amul fenn foo xam ne fa lay jaar mu di ko yàggal ndax dafa ne sabaqtu bi tayyi qawman jahadu zamanan axiyu al asiya liman yaxbu min naati sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li ila fawzin bi jannaati tayyu la amee tayyu lu mu doon gis nañ ne am na ci awliyaa yi ñoo xam ne def nañ jihaad na ci fanweeri at sooga ak seen borom ñii liggéey ñaar fukki at ak seen borom ñii fukki at ba ci ñu am juróom-ñaari at am na soxna suñuy wax rabiatul adamiya biñ ko yoree boole ko yeneen i jaam di ko jaay ca marché ba mu jaar ba mu sóobu yoonu tasawuf diggante boobu ak bi waa adduna lépp di fàq di ko ziyaare mutul ñaari at kon ñu xam ne seenu dox dafa wuute kenn ku nekkoon ak saw doxin waaw bu ñu seetee ne bu ñu bokkee dox moo xam ci yéexle wala ci gaawale bu ñu bokkee àgg itam am na leneen lu fa nekk lu leen di wutal mooy li ñu tuddee al juudul ilaahi daal ci bu fekkee ne ali bi dafa def jihaad nafsi ba àgg ci tey ba nga mel ne tey kër bii néeg bi daf see nekk néeg bi am lu ñu del ci biir mu am kubéer bi ñuy upp am rido jàmbaar bi dog yoon wi xeex ak gaynde yi géej gi kàmb yi muñ tàngaay yi ak sedd bi ba agsi ci kër gi mën naa dugg ca biir kër ga jàkkaarloo bunt ba waaye ñu tëj ko te tijjikuwul mu di fa taxaw ba keroog muy ubbiku mën na faa taxaw ba dee fekk ko fa te du ubbiku mën naa ubbiku ñu dal di ubbaat ci saa buntoo mën na ubbiku rideau ba tey di sëmbërtale ngelaw naawalu ko waaye ki nga xam ne dafa agsi ñu ubbil ko bunt bi ñorañ ko rideau bi mu dugg ca biir ba soxlaam mat mu génn wuute naag ka nga xam ne dafa taxaw bu bunt ubbiku ngelaw li ëf naawal rideau bi mu ne jàkk bi mu daataan settantal ngelaw li bàyyi rideau bi mu dellu muuraat sekkare sa wute nañu kooku ba tey moom it moo gën a am solo ki nga xam ne dafa dem ba ca kër ga mu xool nañu miire kër ga xool na néeg yo mel waaye foofu la ab gisam yem wute nañu ñu ne ma ko sax def ko misaale ne picc yëpp dañoo toogoon ba mu yàgg benn bis ñu ne waaye ñun de waaye war na noo am buur ndax lépp luy noy ci adduna am na buur ñu kon am nañu buur ñàkk xam gi ni ñàkk xam suñu buur nag teg ci ñun ne am nañu buur nañu ko seeti ñenn ñu ne leen ñun daal loolu duñu ci fekk ndax ban ko ñàkkee xam ba tey wàññiwunu dara dañuy toog rek ñun daal lii nu ne baax na ñi amul dogu daal di dem bu ñu dee dem yoon wi sori na lool tey yoon wu ñu mokkalul ndax daawuñu fa jaar bu ñu demee yoon wi sori ñenn ñi coono bi rëy leen ñii xiif bi ñenn ñi dëkkoon ci réew yu tàng sedd bi rëy leen ñenn ñi dëkkoon ci réew yu sedd ñenn ñi tàngaay bi rëy leen ñenn ñi dem ba àgg bu ñu àggee ñu ñëw ca buntu kër ga ñu fay leen bi nga xamee ne ndaw dem na ne buur ba am na day ay jaayàlla yu fi ñëw xamuñ li ñuy wut mu yónni ko ne ko demal boo demee nga laaj leen li ñuy wut ñu dikkee ñu ne ko ñun de dañoo déggoon rek ne am nañu buur ñu xam ne buur ku ko am war nga koo seeti nuyu ko wan ko ne nangu naa ak moomeel ak si kilifteef loolu doo nga nu fi indi mu ne leen boo demee ne leen sonal nañu seen bopp ndax bu ñu ñëwee maay seen buur bu ñu ñëwul it maay seen buur waaye nag ñu leen nañ ma fa nekk danaa ñëw léegi bi ñu toogee ne tuuti buur bi daal di agsi
dal di ñëw ñoom jàpp nga xam sonal ngeen seen bopp ndax bu ngeen ñëwul it man maay buur bu ngeen ñëwee maay buur maanaam wan na leen ne daal moom mënuñu ko wàññi dara mënuñu ko yokk dara waaye nag gannaaw am ngeen itte ñëw man buur laa boo xam ne jeexaluma dara te maa gën a tabi ñëpp te tëleewuma dara itam danaa leen defal loo xam ne kenn ci yéen du ko gëm sax lu ne danaa leen ko defal lu seen xel jot ak lu seen xel jotul danaa leen ko defal ndax man ku tabe laa te ku dul jeex la dara laa te ku man lépp laa ba nga xamee ne tàbbi na ci nag anamuk di leen teral leen xeetu teraanga wu mu mën a doon ba ñoom ñu fàtte fa ñu dëkkoon ba ne ñun day léegi dootuñu ñibbi yow la ñuy dël mu ne leen déedéet da ngeen a war a dellu ndax foofa kat fa lañ leen dël fii man rek maa fi nekk ñu ne ko waaw suñu morom yi nga xam ne dañoo bokkoon ak ñun dund bokk ak ñun dee te bi ñuy ñëwuñu te lii nu am lépp ñu yéene leen ci na ñuy def buur ba ne leen hayhaata mu ne leen ñooñu wala araadu alxuruja laa addu lahu uddatan walakin kariha allahu inbi'aasahum fa sabbatahum wa qila qudu ma'a alqaa'idina fekkoon ne yàlla namoon na seenu ñëw kon ñoom seen bopp daañu xaroo ñëw gi ba waaj ànd ak yéen waaye yàlla ci boppam moo bañ seenu dikk ci béréb bi mu tëye leen ne leen toog leen foofu ànd ak way toog ñi ñu ne ko waaw suñu morom yi àndoon ak ñun nag te dee ci yoonu ndax coono beeg xiif bi ak sedd beeg tàngaayu ngelaw li ñooñu lii seen mbir mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqaa ajruhu ala allahi képp ku génn sa néeg di gàddaay jëm ci yàlla ak yonentam dee jot la ci yoon wi sab yool dara du ci manqué lépp war na yàlla te dana la ko matalal ñu ne ko waaw ñun nag gannaaw dañuy dellu bu nu delloo ndax daanu leen mën a jëriñ dara ñu ne waaw waxtu ngeen delloo képp koo xam ne nangul na leen li ngeen amee du jeex mukk te gannaaw li ma leen joxit lu ngeen soxla danaa leen ko jox lu ngeen soxlaa defal nit ak lépp loo xam ne ni seen xel dem na ca dama leen koy jox ba mu doy sëkk loolu mu ne bañ ko waxee ba noppi mu ne loolu waxi picc yi ku dul picc bokkuloo ci kenn ku dul picc doo dégg waxi picc yi maanaam li mu bëgg a wax ci loolu moo di gaa yi yàlla yi nga xam ne dañu fee bàyyi woon adduna bi ak bànneex adduna bi ak pomi ak alal ji ak lépp loo xam ne lii itteel na waa adduna ji ñoom ñu bàyyi ko fa dem seeti buur bi nga xam ne mooy ci leen moom muy yàlla sama borom tabaraka wa taala nee na ba ñu demee moom sama borom ci xeeti xéewal ak ci xeeti may defal na leen loo xam ne ñoom seen bopp seenu wuñ ko woon gannaaw loolu it xamal na leen ne ñii bañ a jëm ci yàlla nanguwul ndax boolewu leen ci boppam xamal na leen itam ne yéen seen bopp yéen ñu xas ñëw ba agsi ci man ba ma teral leen teraanga jooju da ngeen koy bokki ak ñeneen wuy si bu ngeen wootee loolu kon dal nay tontu laaj bi ma waxoon ne ñi nga xam ne ñoom kon bokkuñ ci ñi indaale wilaaya ci adduna te itam yoon woowee soobuwuñ ko def jihaad nafsi ba àgg lan mooy seen pexe ak nan lañu war a def ñoom ba mucc ba bokk ak ñooñi loolu ñu amoon ñoom ña demoon mu ne moo di ànd ak ñoom nangul leen fas ak ñoom wëllëre te matal ko loolu ku ko def nit dee fu mu dem fara bagage fa la yóbbaale bagage am ko fa def yow bagage nga bu fekkee ne kooku nga àndal noonu tamatali sartam bu keroogee fa mu taxaw ngay taxaw daraja jëm am ngay am loolu moo tax kon li ñu tuddee al muridu sadiq te mbooloo ñi tànn ko ba def ko muy seeni tur day lu ama am solo waaye lu jafe doon ko dëgg ku ko def maqaama mu ko nga amee waaye nag jafe na li jafe na al murid mooy lu mu tekki
ki nga xam ne nam mën a ci yàlla ci jëm ci yàlla dafa wan gannaaw lépp dul yàlla bëggatul dara dul yàlla yëngootul jëm ci dara lu dul yàlla dootu aj falam ci dara lu dul yàlla as-sadiq ki nga xam ne li mu wax dëggu na ci moom mooy ki nga xam ne ay waxam du weddi jëfam it du weddi waxam ci jëfam du weddi waxam du weddi jëfam te mu ne yàlla rek la bëgg dana am nu mu melowoo dana am nu mu jëfe ñu ne ni muy melowoo nan la ñu ne mooy day wan àddina gannaaw lépp luy bànneex lépp luy alal def yàlla muy alalam yàlla muy bànneexam te Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nee na doomu aadama bi bale àgg maanaam al muridu sadiq tax muy wax mooy ki nga xam ne dafa jëm ci yàlla te àggagul dana njëkk a jaar ci xolam mu dem ba nga xam ne dafa mel ne yàlla bindul dara lu dul moom yàlla dong la gis te balay àgg foofa dana njëkk a sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba dootu bëgg dara balay àgg foofa dana njëkk a mel ne nit ñëpp dañoo dee ci moom ba sëriñam dong lay dund nga xam ne xolam bi dara bi ci nekk lu dul sëriñam lu tax ndax sëriñam bi mooy waruwaay yi koy yóbbu ci yàlla kon ni mu fonke yàlla la ko fonke ndax al wasilatu tubarriru al gaaya al gaayatu tubarriru al wasila lépp loo xam ne lii mënuloo koo am lu dul ci lii tax nga mën koo am mook loolee ngay yemale benn manzila jubluuma ci ne nit ki dafa war a jaamu doomu aadama wala dafay wala yemale yàlla ak dara waaye dafay xam ne boo gisee ñu ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ne wa kun lada cheikh ka maytin wudaa bayna yaday rasilihi tantasia na nga nekk ci kanamu sëriñ bi mel ne néew boo xam ne dañ ko tëral ci kanamu ki koy raxas nga xam ne wet gu mu ko wëlbati jëmee mu wëlbati ci jëm fa mu ne boo defee noonu da nga jëriñu ndax sëriñ bi mat sëriñ te mooy ki mu waxoon ñetteelu sëriñ si mu doon lim ne ci Ahmad Bamba wax na ko ci xikkam waxtu woo ak seeg waxtu woo ak siwul sa xol bi dana ko visité ci noox bu nekk juróom-ñaar fukki yoon di ko nemmiku bu fekkee ne na nga war a mel nga mel dana ko feesal del ak may dana ko feesal ak leer dana ko feesal ak bëgg yàlla ak bëgg ko moom mi nga xam ne moo lay àggale ci yàlla waxtu woo xamee nag boole nga ko dara moon la gannaaw waaye dana dil si waat ndax dafa lay yërëm ni jigéen di yërëme doomam kon du la bàyyi mukk waxtu woo xamee ne nag lim la sant yaa ngi ci ne la wóor ne fu mu toll di ko nemmi ko te fu mu toll di ko duy fu mu toll di ko rax ndax xol dañu ne néeg la bu amee ñaari bunt benn bunt bi seytaan rek a ciy dox benn bunt bi maanaam leeru yàlla wala yërmandeem moom rek a ciy dox buñ fi daje nag ñoom ñaar ku ci dugg sa morom génn seytaane moom bu tur yàlla duggee moom mu génn tur yàlla nag bu fa nekkee féeg ma nga fa seytaane du dugg ba ba tey mu demee rek waaye bu demee rek mu dugg xool nag kon néeg la boo xam ne néeg la bu yàlla fonk néeg la bu yàlla moom boo xam ne yàlla doo nga ko moom nii ñu askane jàkka yàlla xol noonu la nag fiñ ci xajal mooy ki la koy won ki lay xamal yàlla te mooy sëriñ boobu ñu ne lan moo taxoon ñu naan mucc dafa jafe te ne iblis yàlla may na ko kàttan goo xam ne dana nit ki dana jaamu yàlla jaamu ba dee defe ko te nga xam ne kat nee ñu yuxsharul mar'u ala ma maata alayhi nit diir ba mu dee la mu ko fekkoon te noona meloo lay dekk yomal xiyam iblis nag xam loolu ba dana bàyyi doomu aadama ba mu jaamu yàlla ba defee nu mucc na mu di ko nég rek ba ca diir bi muy dee mu soppi ko ñaari nit ci góor la ci jigéen ci mel ne ndeyam ci mel ne bàyyam bu leen gisee dee defee ne ndeyam ak bàyyam wax nañ ne foofu nit ki dana mar woo xam ne buñ ko wëggewoon géej yëpp it du tax bu màndi boobaa bu ñëwee day amee kaasi ndox yu sedd ci mel ne ndeyam ci mel ne bàyyam ne ko ci naan ko neel dee naa ci diine yahut ma jox la nga naan ndax mooy diine ji gën ci diine yi ci naan ko neel dee naa ci diine nasaraan
ma jox la nga naan ba mandi ndax mooy diine ji gën ci diine yi waxtu woowu su fekkente ne doomu aadama ju am sëriñ bu matut sëriñ sëkk la bu agsee seytaane daal di daw mooy li nga xam ne noonu lañ waxee ne am na malaaka yërmande yi mooy loolu nit ki bu fekkente ne dafa am wasila bi mooy ñëw bu ñëwee dàq seytaane yooyu màndal ko waroo xam génn ci texe mu dal di mucc nee ñu mucc moo gën a jafe lépp ndax noonu nit di jaare yoonu mucc ba benn diir rek desi ko ci àdduna mu jàdd ni sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ku di wax Quzman nekkoon ci Madinatu Munawwara bi ñuy jihaad dafa doonoon jàmbaar lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu mu déene leen ku bëgg a xool nitu safara na gis waa ji mu tàbbal sikk ci ay xol ndax ci ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaad ci noon yi na muy war a mën a dem safara jaaxal nañu bari waaye bi nga xamee ne waa ji ñu ngi ñibbi jam-jam yu metti yi ñu ko jamoon mu daal di xaru rey boppam bi nga xamee ne gis nañu bi muy xaru ñi mu àndaloon ne woon nañ ko biñ ko ne biñ gisee jam-jam yu metti ñu ne ko Usmaan santal yàlla sonnal nga yàlla ak yonent bi ba am métit yi nga xam ne booy dee di dem àjjana mu ni man defaluma yàlla ak yonent bi dara sama jaloorey maam Madinatu mën naa war a jéem a dëkk maanaam Yasrib lañ ko daan wax jamono jooju dégg nga waa ahzab yi ñëw bëgg koo nangu teraanga jooju moom laay aar moom laay xeex waaye xeex lu may yàlla ak yonent bi Usmaan moomu sallallahu alayhi wa sallam daal di ne bi ñu ko nee rey na boppam fekk ñoom ko déeyoon ne leen nit safaraa ngi nii ñu daal seen xel soog a dellu si mu ne leen waaw kenn ci yéen dana jaar yoonu àjjana di jëfi waa àjjana di jëfi waa àjjana ba senn saa rek dese ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko naka noonu safaan bi nit dana jëfi waa safara ba senn saa dese ko ci àdduna mu jàdd jëfi waa àjjana daldi ànd ak ñoom te mooy yuxsharul mar'u ala ma mata alayhi ñu nekk ni balaa ñu Baawar moom nga xam ne ci jamono yonent yàlla Muusa dafa nekkoon nit koo xam ne dañ ne joxoon nañ ko ismullahi al-azam mu amoon xam-xam bu doy waar di nit ku yàlla defal may di Muusa alayhi salaatu wasalaam di xare bu jub réew ma mu nekk waa réew ma dajaloo ne ko yow daal dina bëgg nga ñaan waa ji alku waa ji di not réew yi rek bëgg jëm ci suñu réew mi di nga not ko nangu ko nga ñaanal ko lu ba mu ne leen ci kooku yonent bi yàlla la du ma ko ñaanal ñu ne ko déedéet ñaanal rek ñu topp ci moom guddeeg bëccëg ba mu tëleen ñu dem ci soxnaam neexal ko juróomi àndaal wurus ak ñeenti àndaali xaalis ne ko na nga fexe rek ba mu ñaan bàyyiwu ko ba bala am daal di jóg war mbaam ma ba mu demee ba yéeg ci tund ba jàlloo xarit Muusa bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di tàmbalee ñaan waxtu mu ñaanee rek ñaan gi dal ñi mu àndal ba mu yàgg ñu ne ko waaw yow de waaye li ngay ñaan yëpp yow ñaanaloo ñu xarit yi ànd ak Muusa ñun kat ñun ngay ñaan la lam yi dal di bocc ko ba dal ci dënn bi mu tàmbalee yàlkat ni xaj ji yàlkate mu dal na léegi nag gaañu adduna ñàkk naa àllaaxira léegi dara di sëti ci lu dul fexe nañ leen fexeel ñu dal di wut tànn jigéen ñi nga xam ne ñu gën rafet bàyyi ba nga xam ne guddi jot na ñu sarxal leen ca maanaam armée yonent yàlla Muusa ba ñu def ko lu kenn mësula gis suñu borom arrêté ko noonu moom Balaam ibnu Baawara te daañu wax ne Balaam toll woon na koo xam ne bu téenee kaw asamaan dana jàndoog aras nee nañ lu mat ñetti téeméeri alim daanañ fekk ab jotaayam di xam xekkam yi muy wax ñu di ko bind naka noonu ku ñu wax Birsiis moom itam système buñ ko waxee dana gudd waaye nit la woon koo xam ne dafa farlu woon ci jaamu yàlla génn dem ca àll ba nekk ci ay xunt ak i doj di jaamu yàlla bu ñàgg benn bis Iblis dal di romb benn jànq mu fàdd ko muy say coow li bari Iblis dal di soppi ku jëmmi nit dajeeg Birsiis ne ko waaw coow lu loolu lan la mu ne ko loolu de waaye dafa am nit koo xam ne raba ko sadd foofu waaye lu mel noonu de bu ma saan am boo waxee nangam rek tax di ko ci noppam mu dal di jóg mu dal di dañ Birsiis itam dal di am yërmande dal di dem laaj jànq ba buñ ko ne mu ngi nii
mu daal di koy tax li mu wér mu daal di dem naka ñu jekk ba mu yàgg iblis dellu ko saddaat ñu daal di koy yóbbu kër Birsiis mu ñaanal ko mu wér di ko def ba mu yàgg jël li jege lool jege nit ñi ne nañ ko bàyyi foofu ci këram bi nga xam ne bàyyi nañ ko fa bu guddee kooku ne ñëneetul fii ba Birsiis yóbbu ko ci néegam muy fanaan bu guddee muy tiit la ñënee foofu ba mu yóbbee ko ca lal ba mu fanaan ba suñu borom daal di dogal musiba naarullahi kooku alkoo noonu loolu moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne wa man ankara al aqtaab bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw doj la daan lëmu wa man saaxa anhum bil ulum fa qul lahu misaalan mbirum bala am xam-xam jarul damu kon léegi su nga xam ne yàlla jox na ko jamono mucc mooy buntu ba ci kaw nga nangul ko fekki ko topp ndigalam te bañ caa weddi dara te nga xam dayoom xam gëddaam nee ñu balaa ñu baawar moomu moo waral mooy sababu nuzulu aaya ji ne watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytaanu fa kaana min al-ghaawina walaw shi'naa la rafa'naahu bihaa walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawaahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas moom la suñu borom xas noonu misaal ni mu demee te fekk ne moom kat genn jeng bu mu jeng muy jeng boobu jëm ci waa adduna donc la ko suñu borom jàppee noonu ba mu alku boo xam ne bii dégg nga alku mënu koo weesu mu daal di koy nuraleeg xaj boo xam ne bu ñu dàkku la mooy famathaluhu kamathali al-kalbi suñu borom daal di koy nooral ci géej gu réer ba saa taxaw di ko génn mukk mu ne naka noonu buñ seetee pour ñu xamal ne suñu borom ku raglu la te ay mbiram lu lënt la te ku jara ragal la te ku jara jaamu la te ku jara wattandiku la ci ay santaaneem ak i wàlliyoom ak i soppeem nee ñu gaa ñi nga xam ne yàlla def na ñu daal di teel a yeewu ci ne mbir mu xatir la maanaam mu doy waar la te dundu nit lu gàtt la te jëf ji ñuy jëf mënuñu ko rafetal na mu waree te ki nga xam ne ëllëg mooy seet jëf yi dara mënu koo lënt dara mënu koo nëbbu moo tax ñuy ñaan suñu borom mottali suñu mucc ci yiw rafetal suñuy jëf te baal ñu suñuy bàkkaar ci barke sëriñ bi mu ni nag boo seetee Daawuda mi nga xam ne xalifa suñu borom la woon ci kaw suuf benn bàkkaar rek bu mu jàdd def ko te du bàkkaar bu mag ndax xasanaat la ba daal sayyi'aatul muqarrabina bu ko keneen defoon du doon bàkkaar waaye jege gi mu jege boromam fonk ko suñu borom fonk moo tax loolee ñu tuddee ko bàkkaar jooy na ko ñeen fukki fan ñeen fukki at ba rangooñam yooyu fa mu doon toq ñax sax fa ba mu ne suñu borom xanaa doo ma yërëm sama jooy yu metti yi suñu borom ne ko yow Daawuda fàtte naa sax sa bàkkaar bi ndax sa jooy yu metti yi suñu borom waaye teewul ba mu daataan nangu tuubam googu jooy na ñeen fukki fan wala ñeen fukki at nga seet lu Yunus alayhi salaatu wasalaam mer ni meroon biñ ko yónnee ci waa ñu ne waa ba yàkkam ci mbirum yàlla bay dem di bàyyi waa dëkk ba gaal gi mu duggoon ñu gis ne jaam buy daw sanga mu ngi fi ba ñu tegoo ay bant mu dal ci moom ba ñu sànni ko sa géej ga ba jën wa wann ko daal dem tëdd ca ndittal géej ga ñeen fukki guddi am na ko ca biiru jën la di woote la ilaha illa anta subhanaka di sàbbal boromam ba malaayika yi dégg baatam ba naan suñu borom baat bu ñu xamal ngoog muy jóge ci béréb bu ñu xamul suñu borom leen kooku de baatu sama yonent bi sama soppe bi nga xam ne mooy Yunus moom la malaayika yi ramm ko maanaam tunu suñu borom ba mu jéggal ko loolu lépp teewul suñu borom soppi turam yi di ko wax Zannuni borom jën wa suñu borom askane ko ca kaso googee nga xam ne ca la duggoon faltaqamul huut wa huwa mulimun suñu borom fàttali ko xéewal bi ñu ko xéewal ne lawlaa an tadaarakahu ni'matu min rabbihi lanubida bil araa'i wa huwa mazmuum mu ne xoolal ki nga xam ne mooy sang bindeef yëpp sallallahu taala wa sallam suñu borom ne ko fastaqim kama umirta na nga jub ni ma la ko digale fa man taaba ma'aka ak ñi tuub ànd ak yow wala tatghaw mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyibani huudun wa axawaatuha maanaam baat boobu ma suñu borom ne na nga jub niñ la ko sante ak ñi jub niñ la ko sante ni mu jafee dama ragal ne yàlla naa ko mën wala du ma ko mën tiitloo na ma ba ma dëjjaaw moo tax mu ne Huud ak ay mbokkam
maanaam saa yeneen yi nga xam ne dig nañ ko ca lu jafe digal nañ ko ca lu jafe kañ sant ko tiitloo na ko te moom muy soppe bi yonent bi suñu borom tabaraka wa taala ndegam moom moo ragale noonu yàlla ba nga xam ne moom ci boppam loolu mu daan wax teewul dafa jóge di jaamu yàlla ba tànk yi néewi di julli guddi di taxaw ba tànk yi néewi biñ ko waxee ne ko yow mi yàlla baal say bàkkaar ngay sonal ci nii sa bopp mu ne afala akunu abdan shakuran ndax dama dul sant sama borom kon nee na law axadani ana allahu ana wa isa ibnu mariama la azabana bi saayina man sax ak isa ibnu mariama bu nu yàlla seetee bu fekkente ne def nañu exemple maanaam seet na suñuy jëf xisaab nu dëgg kon danañu mbugal kon nag xaw ma keneen nu muy def saaba yi radiallahu anhum nga xam ne suñu borom nee na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi yéen yéene ngën ji xeet wu ñu génneel ci nit ñi kaf yi tuuti yi daan kaf rek alquran jajj na leen alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah ndax jotul nag gaa ñu ne gëm nañu seen xol yi dellu ci yàlla tiit te ragal te ñu bàyyi kaf gi mu ni waaye loolu lépp teewul nu war a fàttaliku nag it yërmande yàlla noonu nga xam ne noonu la amee sañ-sañ amee ni kàttan te lu ko soob def noonu la yërmandeem yaatoo ndax gannaaw dana jéggale juróom-ñaar fukki ati bàkkaar ci benn saa bu nit ka tuub jaamu yàlla yërmandeem faj nee na kon lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal yéefar yi leen sax bu ñu tuubee rek ma baal leen la passé woon mu ni gis nga jabar yooyu nga xam ne Firawna moo leen dajale woon ngir ñu jonganteeg Muusa ndax seen kawte bi ñu indi woon mu nuroo ko njabar ñu jàppe ko jabar Firawna dal di dajale waa réew ñëpp ña fa mën a jabar ñëpp ngir dajale leen ñu jonganteeg Muusa ngir di fitnaal ko ba nga xam ne Muusa jom na leen ba ñu dal di tuub nangu ne lii daal ci yàlla rek la mën a jóge waaye du njabar ci saa si suñu borom dal leen di baal ba tagg leen sax ci alquran te jëfaguñu woon jenn jëf bu dul tuub gi rek kon mu dal di xam ne yërmande yàlla yaatu na lool waaw bu ñu delloo ci li ñu waxoon nag ne ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi nga xam ne moom aka àndal te nangul ko ay charte yi ñu waxoon ne moom lay am bu ñu gisee koo xam ne dafa matal charte yooyu ba jàll ko matal yeneen dem ba àgg moom buur wan ko ak tabeem def ko muy wanewukaayu tabeeg yàlla maanaam muy bërëbu tabeeg yàlla ndax ñaar ñi sax mën nañoo bokk maqaama te kii gën a risque yi maanaam kii yàlla yéene ko loo xam ne yéene ko fa ca def defal ko lu mu defalul kee loolu dana di am ndax Cheikh Ahmadou Bamba nee xasidatu saana ilaahi rek taxaw na taxawaayu mboolem jihaar fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mosoon a jihaar mu mel ne ku ca ànd ak bu fi yonente bi jógee ba tey itam beneen jihaar bu nit jihaar ci yoonu yàlla xasida boobu taxaw na taxawaayu jihaar yooyu yëpp loolu yëmu ci suñu borom defal ko xutbul xaw fii fi nekkoon der seenu yoon di xettalikat yi mbindeef yi nga xam ne kenn ku ci nekk la yàlla def ci sa wërd di ay may yu xajul fenn ñu booleel ko ñetti yoon yooyu yëpp seen wërd la ca rafetoon yëpp ñu dajaleel ko jox ko jox ko alquran jox ko hadis jox ko mboolem xam-xam yi am njëriñ yëpp jox ko itam mbóotum al mazahib al arbaa maanaam ngir ñeenti ngir yi nga xam ne mooy ngirum Abu Hanifa imam Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ñu booleel ko yooyu yëpp wërsëgale ko muy aj ci taxañ maanaam taxañ dañ koy taxañal yoon yi maanaam fu mu toll mën a aji fu mu toll mën a umra loolu sax dafa njëkk waaye leneen li moo di néeg ba ci boppam di ñëw di ko ziyaar maanaam kaaba gi te fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir nee na suñu borom boole na ko ci ay gaayam dëgg ba xamal ko suñu borom gërëm na ko ba xamal ko yonente bi gërëm ko ba xamal ko ak aqtaab yëpp gërëm ko ba xamal ko
suñu borom bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp yonent bi bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp xulafaa ul arbaa bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp noonu la ko bindee li ñuy wax laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim keroog bis ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ngir umra ji fekk waa Màkka dañ ko génnee delluwaatagul Màkka ba tey benn bis mu jóge Madina fekk gëntoon na dem Màkka di wër Kaaba ga te ci jàmm la tax mu jóg ànd ak saaba yi yóbbuñu ay gànnaay ndax fas yéene umra ji rek biñ demee ba jaar ci yoon woo xam ne du yoon wu ñu miin ndax ngir bëgg a àgg ci bette waa Màkka yëpp ko tere ko ne ko doo wër Kaaba gi fekk Seydina Ousmane la yónni woon seytaane daal di def ci lamiñ li ñu ne waa Màkka rey nañu Ousmane ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon bu fekkee ne rey nañu Ousmane du ñu dellu mukk te ñi ko rey mbugalum leen nga xam ne kon daal di xeex ak waa Màkka moo def fekk ba muy jóge Madina jógewul woon ngir xeex xëy na am na ñu àndoon ak moom te bu ñu xamoon ne day xeexi xëy na du ñu jóg ndax taluñu ko wala waa jiw ngir lool wala boog ba nga xamee ne ñu ngi koy jëlee Màkka di ko wax ne daanu la dimbali jubluwuñ ci woon dañoo bëggoon wax ne ku dal ci kawam rek daanu dal ci sa kaw waaye nag ànd ak yow di xeexi ñeneen xëy na bokkul woon ci lu ñu fasante war loolu tax mu daal di ne léegi dama bëgg ngeen jox ma pexe yéen nit ñi ku ñu wax Saad ibn Muaz moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa min Saadin misla Saad ibn Muaz moom la waxoon ne ihtazza al arsh li mawti Saadin arsh jaayu na ngir deewu Saad ibn Muaz boobu yaa Saad Lawsi Saad Lawsi moom la woon ndax ñaari Saad ibn Ubada am na Saad ibn Muaz am Saad ibn Ubada moom ba mu dee lañu ne lañ jéggoon jinne naan qad qatalna sayyid al Xasraji Saad ibn Ubada qad ramaynaahu bi sahmayni falam naqti fuaada Saad ibn Ubada moomu ba muy jébbalu jinne yi dañ ko doon wax ci kaw montagne yi bi mu dee ci biiru teen lañ dégg baat bi doon wax loolu dañ ko nangu Saad ibn Ubada moomu moo ci bokk ci Xasraj la bokk Saad ibn Muaz nag ci Laws la bokk Laws ak Xasraj ñaari jiit lañu ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara bi nga xam ne yonent bi wax na loolu Saad ibn Muaz ne ko yow de yonent yàlla bi dafa mel ne nun noo la tax di wax ndax da nga bëgg a wax ne daal fasante wuñu woon ak yow nga ne ànd yow xeexi maa ngi leen xamal ne bu fekkonte ne da ngay xuus géej gi dañ koy ànd ak yow xuus te kenn ci ñun du wàññi ko daal di koy ñaanal booba nag ñu daal di jaayoonteeg moom ci nam ma dee Seydina Ousmane nekk fa loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd bi ci boppam la wutale Ousmane loxo Ousmane jihaad yooyu jaayante boobu ñu dem jaayanteeg moom ci suufu garab ga nga xam ne suñu borom gërëm na ci jullit ñi ngërëm loo xam ne sowe na leen ba faw muy ngëneel loo xam ne képp ku ko fekkewul woon rek amuloo ko yàlla xañ na la ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom jox na ko ma bayatu fil bahri tahta shajara wal bahru muzbidun wa hawli fajara muy loo xam ne kenn ku ko fekkewul woon ku bokkul woon ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloo ko kon nag moom rek moo leen tollanti ne moom it ba tey yàlla defal na ko loo xam ne it dégguñu kenn yàlla defal na ko muy sidna Abubakar nag sidna Umar nga xam ne ñoom lañ denc ca wetu yonent ba nee na ni mu demee yonent bi moom mi ngi mel ne ñoo ñee demee yonent bi maanaam mi ngi mel ne ñaari dëkkaale yonent bi kon dëkkaale naag yàlla dëkkaale naag yonent bi ndax nee na jaawatu bil furqaan rabbi al mu'in malak nafsi wa rahbat layn kon ku dëkkaale yàlla dëkkaale yonent bi moom alquran kaaba ga di la ziyaara si maanaam weer yi ak bés yi ak at yi takk la xaraj di la ziyaara di it ci yow ñaan leneen nga gannaaw bi ñu ko joxee lépp lu amoon njëriñ ci wird yi ko jiitu woon yëpp ñu jox ko wird bopp moo xam ne la ca ne newul ci beneen wird kon lépp rafet bu ne ci wenn wird wala bu ne ci wenn yoon boole na ko ak loolu boppam loo xam ne keneen fekku ko ca loolu tax juróom-ñetti at yi manki yi mu am ci géej gi li mu ci bind nee na bind yooyu kenn amul benn xeetu jaamu yàlla bu toll ne loolu bu am ci yàlla bi toll noonu duna makaatibi ibadaati ma am taxarrubi kullal masaaya jamaa nee na yées na sama bind bépp xeetu jaamu yàlla bu mu doon yées na sama bind
nee na tumuraanke boobu ma tumuraanke ca kanamu noonu muy juróom-ñetti at yu manqué yëpp sabem def ko muy wanewukaayu sabab yàlla maanaam muy gërëbu sabab yàlla ndax ñaar ñi sax mën nañu bokk maqaam te kii gën a gis ci maanaam kii yàlla yéene ko loo xam ne yéene ko ko def defal ko lu mu defalul kee loolu dina di am parce que Ahmadu Bamba ne xasidatu saana ilaahi rek taxaw na taxawaayu mboolem jihaar bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma koy jihaar mu mel ne ku ca ànd ak bu fi yonente bi jógee ba itam beneen jihaar bu nit jihaar ci yoonu yàlla xasida boobu taxaw na taxawaayu jihaar yooyu yëpp loolu lu nit suñu borom defal ko xutbul xaw si fi nekkoon da seeni yoon di xet li kat yi lu léegi nga xam ne kenn ku ci nekk la yàlla def ci sa wël bi di ay may yu xëjul kenn ñu booleel ko ñetti yoon yooyu yëpp seen mbir la ca rafetul yëpp ñu dajaleel ko jox ko jox ko alquran jox ko hadith jox ko mboolem xam-xam yi am njëriñ yëpp jox ko ñu ko mbóotum al mazahib al arbaa maanaam mbir ñeenti mbir yi nga xam ne mooy mbirum Abu Hanifa imam Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal mbooleel ko yooyu yëpp wër séddale ko muy aj ci taxañ maanaam taxañ dañ koy taxañal yoon yi maanaam fu mu toll mën a aji fu mu toll mën a umra loolu sax dafa njëkk waaye leneen li moo di ñëw ba ci boppam di ñëw di ko ziyaar maanaam kaaba bi te fekk yonente bi salaatu la rek ci biir nee na suñu borom boole na ko ci ay gaayam dëgg ba xamal ko suñu borom gërëm ni ko ba xamal ko yonente bi gërëm ko ba xamal ko ak saab yëpp gërëm ko ba xamal ko suñu borom bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp yonente bi bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp xulafaa ul arbaa bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp moom la ko bindee li wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim yow bis ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ngir umra ji te waa Màkka dañ ko génnee delluwaate bu Màkka ba tey ba mu gis mu jóge Madina fekk gëntoon na dem Màkka di wër Kaaba ga te ci jàmm la tax mu jóg ànd ak saaba yi yóbbu ay gànnaay ndax fas yéene umra ji rek biñ demee ba jaar ci yoon woo xam ne du yoon wu ñu ñun ndax ngir bëgg a àgg ci bette waa Màkka yëpp ko tere ko ne ko doo wër Kaaba gi fekk Seydina Ousmane la yónni woon seytaane daal di def ci la ñu di ne waa Màkka rey nañu Ousmane ba tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne comme kenn rey nañu Ousmane du ñu dellu mukk te ñi ko rey mbugaluñu leen nga xam ne kon daal def xeex ak waa Màkka moo def fekk ba muy jóge Madina jóge ñoom ngir xeex xëy na am na ñu àndoon ak moom ko buñ xamoon ne day xeexi xëy na duñu jóg ndax teluñu ko wala waa jiwu ngir loolu wala boog ba nga xamee ne ñu ngi koy jëlee Màkka di wax Saad ibn Muaz moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa min Saadin misla Saad ibn Muaz moom la waxoon ne ihtazza al arshu li mawti Saadin arsh jaay na ngir deewog Saad ibn Muaz boobu yaa Saad law si Saad law si moom la woon ndax ñaari Saad ibn Ubaada am na Saad ibn Muaz am Saad ibn Ubaada moom ba mu deewee lañ jéggoon jinne naan qad qatalnaa sayyid al Xasraji Saad ibn Ubaada qad ramaynaahu bi sahmayni falam naqti fuaada Saad ibn Ubaada moomu ba muy jébbalu jinne yi dañ ko doon wax ci kaw montagne yi bi mu deewee ci biiru teen lañ dégg baat bi doon wax loolu dañ ko nangu Saad ibn Ubaada moomu moo ci bokk ci Xasraj la bokk Saad ibn Muaz nag ci Laws la bokk Laws ak Xasraj ñaari jiit lañu ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara li nga xam ne yonente bi wax na loolu Saad ibn Muaz ne ko yow de yonente yàlla bi dafa mel ne nun noo la tax di wax ndax da nga bëgg a wax ne daal fasante wul woon ak yow dañuy ànd ak yow xeexi maa ngi lay xamal ne bu fekkonte ne da ngay xuus géej gi dañ koy ànd ak yow xuus te kenn ci ñun du wàññi ko daal di koy ñaanal booba nag ñu daal di jaayoon teeg moom ci nan ma dee Seydina Ousmane nekk fa loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tedd bi boppam la wóotale Ousmane loxo Ousmane jihaad yooyu jaayante booba ñu dem jaayanteeg moom ci suufu garab ga nga xam ne suñu borom gërëm na ci jil ci ngërëm loo xam ne sowe na leen ba faw muy ngërëm loo xam ne képp ku ko fekkewul woon rek amuloo ko yàlla xañ na la ko
ci Ahmadu Bamba nee na suñu borom jox na ko ma bayatu fil bahri tahta shajara wal bahru mujbidun wa hawli fajara muy loo xam ne kenn ku ko soppewul woon ku bokk woon ci ñaan na yonente bi sallallahu alayhi wasallam amuloo ko kon nag moom rek moo leen tollanti moom it ba tey yàlla defal na ko loo xam ne dégguñu kenn yàlla defal na ko muy sidna Abubakar nag sidna Umar li nga xam ne ñoom lañ denc teewati yonente ba nee na mu ma bëggee yonente bi moom mu mel ne ñoo ñee dina yonente bi maanaam mi ngi mel ne ñaari dëkkaale yonente bi kon dëkkaale naag yàlla dëkkaale naag yonente bi ndax nee na jaawaxtu bil furqaan rabbiyal mu'in malak nafsi wa la lay kon ku dëkkaale yàlla dëkkaale yonente bi moom alquran kaaba ga di la ziyaare si maanaam weer yi ak bés yi ak at yi takk la xarit di la ziyaare di ci yow ñaan leneen nga gannaaw bi ñu ko joxee lépp lu amoon njëriñ ci wirdu yi ko jiitu woon yëpp ñu jox ko wirdu bopp moo xam ne la ca ne néewul ci beneen wird kon lépp rafet rafet bu ne ci wenn wird wala bu ne ci wenn yoon boole na ko ak loolu boppam loo xam ne keneen fekku ko def loolu tax juróom-ñetti at yu manqué yi mu am ci géej gi li ñu ci bind nee na bind yooyu kenn amul benn xeetu jaamu yàlla bu toll ne loolu bu am tiyaaba bi toll noonu duna makaatibi ibadat maan taxarrubi kullal masaaya jamaa nee na yées na samay bind bépp xeetu jaamu yàlla bu mu doon yées na samay bind nee na tumurante boobu mu tumurante ca kanamu noonu ya muy juróom-ñetti at yu manqué yooyu boole na mboolem luy xeetu may jaayante naa suñu borom ñaar fukk ak juróom jaayante ko ci ay tiis ak ci fitna ak ci balaa loo xam ne doj yi montagne yi attanuñ ko lu tolloo suratul baqara ci mu asaan waxam si noo samaana na ci ay nattu suñu borom teg na ko ci gannaawam boobu te loolu lépp teewul duñu wax rek ne daf ko muñ waaye dañ naan radiya wa shakara daf caa dëpp sant ca boromam nee na gis ci jamii al aqabaati tayya wallah anni xattama alayya mboolem aqabaat yi ba seetee te limaam Xasaali boobu xam ne mooy minhaajul aabidina xam ne moom la daan yër ci njëlbéenam aqabaat yi ci wax yëpp xam ne doomu aadama mën na nekk jihaadu nafsi ci sonn ay ati at ay fanweeri at ay ñeent fukki at nee na ci fay mooy taxañ la ko suñu borom jéggale mu romb yooyu yëpp jéggi ko nee na laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin atqaahu mawlaahu nee na jiitu naa jiitu boo xam ne umpul kenn ku dul ko yàlla texee dil waxtu si waaye di xifaabil baaqi nee na kawe naa képp ku dul man ndax wax gi yàlla wax ak man xisaabul baaqi naajaani al munzilu bil qur'ani hatta adawtu mawrida zam'ani nee na suñu borom si boppam moo ma jéey alquran ba may naanukaayu képp ku mar ñu wax ne al islam min nan la ko suñu borom firile may naa la alquran sanaa la alquran moom loo naa la alquran ajru lazi naazaani wa lam yatub daqaawatun tadubu fi ummil kutub nee na yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko sa texee di bind nañ ko ca léegi téere yee yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin min jinaan yabtadir nee na bépp wàll yi ñuy dëkkante loo gaaw gaawaa dem àjjana da nga ma fekk fa kanamu yàlla ma toog waaw léegi bu fekkente ne dañu ne doomu aadama yi dañoo ñëw ci adduna ngir jàng dañoo am sax ñëween sax ñu war koo bay moo leen fi indi dañu fi ñëw am nelaw ñu amoon bu ñuy delloo am nelaw ñu war a delloo yóbbaale ko ñu delloowul nelaw rafet yaay ka sooy ku delloo nelaw rafet yaay ka jam rab yi nga doon rëbb ñu ne kon nga ñàkk a sooy
aju na ci yu bari benn yow sa bopp yàlla dafa la def ngay ko mën njaram wala bopp nga ñëw ci waxtu woo xam ne rab yaa ngi tëdd yenn demul nga ñëw fekk leen fi wala ni koo xam ne dañu laa rëbbal ba indi jox la ñett ñu fi nekk yoonu jihaad na suñu waxoon ne mooy am yoonu amatu ahli tasawuf mu di al ulumu sinaiya ji li ñuy wax tarbiya ak tarqiya jihaadu nafsi nga xam ne ci bëgg a dem ci yàlla te amul fay ci la war a jaar mu yoonu tiis ndax aqabaat yooyu ñu waxoon loolu nga wax rafet na lool dañ jaxate ndax li nga wax yéene ji mooy ba njëkk a am solo jëpp jëf yéene rek mooy taal ba mooy womat njëriñ la innama al a'malu binniyat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëf mu ngi takkoo ci yéene te jéem mooy taxamal diggante jéem ak bañ a jéem sax la suñu borom tabaraka wa taala di layoo mbindee fi yooyu leen yëmal xiyam gannaaw dafa ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha suñu borom toggul benn bakkan la mu mënul bala ngay xam la nga mën ak la nga mënul ba ñàkk man dañ ko tële ñëpp xam ne mënu la da ngay jéem kon yéene lu baax di fexe lu baax jéem a nekk ci lu baax foo toll moom la jaam am mënu koo wees la ca des nag borom ma koy àggale wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al-jazaa al-awfaa jaam bi gannaaw amul du li mu jëf waaye yàlla day fay jëf fay yéene ndax sallallahu alayhi wa sallam ne leen niyyatul mu'mini ablagu min amalihi yéene jaam moo gën a jotal jëfam ndax doomu aadama kàttanam bariwul waaye bu xolam sellee yéeneem rafet yàllaa koy mottali la ca def bu li saa def dëgg sax jafe na jafe woon na naka jëkk rawat na ndax ñi nga xam ne jamono ak bërëb dafay wuute ci gënante ci gën a yomba faj aajo gën koo jafe ci gën a yomba jaar ci yoonu yàlla ak gën koo jafe dafay amee ci nit yi di amee ci climat yi di amee ci jamono yi ndax gannaaw doomu aadama amul liberté bu toll ne tànn jan jamono lay juddu tànn ñu muy fekk ci àdduna tànn su dee góor wala su dee jigéen wala muy tànn man réew lay juddoo kon mënul xamul amul yàllaa koy defal lépp yéeneen donc kon mooy lii bu yéenee mu mat yàlla bu yéenee mënul yàlla waaye nag li nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam fuqaraa yi ci Madina dañoo yónni woon délégation di ko laaj ñu ko noonu dana am lu metti toll ne ñu suñu borom def ñu woomal tamit ñu ñàkk dañu noonu bëgg gañe ñaari yoon ndax gañaay yi li ko waral moo di bu ñu dee jihaad daañu am ay jaasi def ko ci yoonu yàlla ñu di ko xeexe am ay fas am ay gëléem mën a jënd yóbbal ñuy jihaad di ko dundee mën a jënd ndox mën a wut gànnaay bi lépp te mu mënuñu ko mën a aji mën a sarxe lépp li nga xam ne alal dana tax mu lamb nit ci jàppali ko ñu mën ko te ba noppi li ñu def ñu bokk comme bu ñu julli ñuy woor ah ñuy def asaka ñu di ko def te léeg-léeg sax mën naa am du ma def asaka ndax du ma am lu asaka waa loolu daal mooy li nga xam ne jaaxal nañu mu ne leen ndaw yéen ñi nga xam ne yéen la foqaraaw yéen ñi maa ngi leen di tontu leen dañuy waxal leen ma foqaraaw yi ne leen ñoom itam suñu borom defal na leen ñetti cër ñoo xam ne ñi lay amuñu ko ñetti cër ñu benn bu njëkk bi mooy bu yomal xiyaam ne way ñàkk ñi daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat ñi xisaab way am ni ñaareel bi bu ñu bokkee dugg àjjana way xam ni bu ñuy séenu këri way ñàkk ñi dañuy téel ni ñuy séenu biddiw yi ci guddi dañuy téel seen kër ndax gën leen a kawee ñetteel bi
bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar ku am ci dana ko wax téeméeri yoon soog a yem lekk ku ñàkk ci duñ ko waxee benn yoon loolu lépp suñu borom defal leen ko bu ngeen demee ni leen du seen xol seet li ci def nag fadlullahi rek ñu ci mëne saaw ngëneel yàlla la ko moom la ko soxla koy def ñu ma waxee ne dafay am jamono yi am ci béréb yi am na béréb yi lu baax jafee lool ak yu mu yombe lool am jamono yi lu baax yombe lool am fu yu mu jafee lool ci jéem nag waxtu woo xamee ne jéem ne ci jamono bi jafee ma ne jafee jéeme ci jéemam googee mën na caa gañe ka mënoon ci jamono ji yomb ma ne ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon daanu dem ba toll ci jamono joo xam ne ku def fukkeelu lii ngeen di def yéen taaba yi maanaam li ngeen jëf li ngeen di def ku ko séddalee fukk ku jëf benn ba rek da nga mucc kon suñu benn dafa gën a jafe seen fukk loolu ñun ñi fekkee woon jamono sëñ bi ña ko fekke woon ñoo ma ko gën a jekku waaye nag bu suñu yéene yéree ak suñu jéem suñu benn mën na tolone seen fukk ci wet googu xëy na di ci wet gën a sax waaye ci wet googu ndax it am na wet googu moom lu faraw dana naqare dabati moo di lu mel ne ñi fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am darajey saxaaba waxoon nañu sànq ne di dañ ci waa def bàyyi atoo fil baxri taxta sajara kenn ku bokkul woon ci ña àndaloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amuloo martab boobu lu dul moom lu ko yàlla defal noonu itam koo xam ne kii fekk woon jamonoom niñ ko mën a ndabe mooy ba tey liggéeyal ko wéyul dana yéex a wéy te nag jamono booba lay soññ nit dafa bari te yomb léegi li yàqal nit moo bari te yomb waaye li ñuy wax naan médaille bu ne am na revers rafet boobu moom maanaam noonu góorgóorlu gi jafee te boo góorgóorloo am lu ëpp lii te góorgóorloo lu góorgóorlu yomb amul naka noonu itam sa yàqu noonu la gën a yombe yàqu koo xa woon ci jamono jooju dafa fekk ne loolu buñ ci xóotee day daal di mën a nekk sax conférence boppam ko nañ koo def conférence yàqu jamono waxoon nañu sànq ci ñetti sëriñ yi ñuy seeni sar xam nañu ne cercle tarbiya waxoon nañ ci ne day xam soppiku jamono yi xam yi yàq xam ni muy yàqe xam fa mu jógee la koy galgal ak la koy dindi xam itam feebari jaam ji feebari xolam ba nga xam ay jikko yi bon xam ni mu koy dindee loolu dafa bari te jafe jamono bi ñu toll nag gannaaw adduna bi dafa yàqu gox ku lay jëme ci lu bon wala ci tayeel wala ci jëm ci adduna moo la gën a yomb ku lay fa ci jëme ci lu baax ñi nga xam ne ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg war nañu jëndikoo di bokk jotaay di waxtaane di leen di tax a sawar ci jéem lu baax tax dafa jafe gannaaw ñu bon ñëpp benn lañu ñu baax ñëpp dañoo war a collaborer ñu bëgg lu baax lépp dañoo war a ànd nekk benn suñ tubaab bi muy xoqa lim yoonu gaañooñu dafa ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himmamun ma al wafaay bi sidqin fil uxuwaati wa rufqatun ak sete maanaam mbooloo moom mooy man wa hiya ixwaanun lahum himmamun mooy ay mbokk yoo xam ne dañoo am ay itte yu mag ku ci ne dafa am itte yoo xam ne itte yi jëm ci yàlla jëm ci lu baax rek tey matal lépp loo fasante mu di dëgg ci yow nga matal ci dëggu mbokk gi nga mbokkoo ki nga xam ne sa mbokk jullit la te ngeen mbokk lu ngeen di nit ki kon gannaaw jamonoom dafa gàtt li muy jafe ñu ko ci war a wétt lu néew noonu la war a gën a bàyyile ay góorgóorloom noonu la war a gën a farloo warati la nelaw warati la neenal jamonoom ci ay waxtaan yu dul dara xam na lu sëñ Tuubaa di wax wajtani bu majalis saqaawa mooy jataay yi texee bi mooy jataay yoo xam ne duñ fa waxtaane lu dul luy tax xër ci àdduna duñ fa waxtaane lu dul lu yàlla tere duñ fa waxtaane lu dul luy tax faat waxtu fàtte itam góorgóorlu jëm ci yëwal sa bopp maanaam yëwalal sa mbir mooy defar sa mbir ci kaw góorgóorlu ndax sëriñ bi yàlla li wax ci alquran lépp lim digee lim tëkku lépp
yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu leeral lépp ak li mu jëf ak li mu santaane ñu roy ko li mu leeral lépp ak sëñ bi ak baax gi mu baax ak ni mu la mën a jëriñee yëpp faw am lu ko jiitu mooy sa yéenee jëriñu fas yéenee góorgóorlu takk sa ndigg ci kaw farlu rek te loolu doo ko defe ci biyaafu faw nga wàññi sa nooflaay wàññi sa bëgge wàññi sa jotaay jeexal waxtu ci waxtaan rek waxtaan yoo xam ne du dara sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yomal xiyaam dana xalambaay ci xuni safara juróom-ñaar ci nawet ci benn baat boo xam ne ba mu koy wax di ñu ci woon lu dul reeloo ñi mu nekkal di waxtaan ñoom donc jotaay yooyu nekk ci biir jëw nekk ci biir wax lu sa yoon ñëwul nekk ci biir sonal malaayika yi nga xam ne ñooy bind te bu ñu la bindal lu baax lu dul di bindal ay xaye ci rek waxee loo xam ne li jëm ci àdduna dong la nekk ci biir itam fàtte yàlla fàtte waxtu fàtte la lay jëriñ bu fekkee ne nag mbooloo mu sell fasante nañu am jotaay yi ñuy toog di jàng ay xasida di tudd yàlla di fàttaliku li nga xam ne moo leen di jëriñ te moo leen di gënal ki leen di jëriñ ñu di ca soññante loolu mooy rufqa di sëñ di wax avec fii nii sax bu ko toppee tamit bu dëgg benn laaj la dafay ne yeneen laaj dinañ ñëw mooy xaw koy expliquer foofu yemane foofu keneen kii ne dafay laaj maanaam ñaari bayt yi benn bi moo di zimaamul waa asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil amin ci des قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا يوكب فال موكب أستغفركم عن معنى هذين البيتين حسب معلوماتكم لا إمام الوراء أصري لدى الله في يدي سنت باك وقت قتل مدادي ما نصف دنيا سيد من كلهم فيال lépp lu mu sàkk ci boromam loola daal di wommatu ci ñor maanaam ci mat ci sotti nga xam ne dara desu ci amat luñ koy sonne lépp dafa mën la nga waaw ci Ahmadu Bamba radiyallahu anhu dafa toll woon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci waxi arab ñu ngi si jublu doomu aadama yi waaye foofu mu tolloon di ko wax ak wara ji mu wax du doomu aadama yi rek ndax picc sax balaa naaw tàgg ko wund sax balay rey gën a tàgg ko ngelaw sax balay naaw tàgg ko lépp diwaan ba nga xam ne fa la gaa ñu baax ñuy daje buñ fa toogee kenn ku ras ci lu dul ndigalam sax ragal nañu yàlla si rëcc sa iman sa gëm nga dee ci texe lépp lu mu sàkk ci boromam mu loola dal di amit koo xam ne ci jaam ñi suñu borom bind yëpp yow yaay bérébu xoolinu yàlla ci kaw suuf yaay bérébu yërmande yàlla ci kaw suuf lépp lu jaam di am mu jóge ci borom ci sa loxo lay jaar loo sàkk ci yàlla mu yomb la qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu wala albaba nee na xol yi ñi nga xam ne soppuñu ko ci njàqare la ñuy dëkk ci njàqare la ñuy sàkku duñ daje moom mukk duñ jaar te buntu ba it buntu bañ koy amee mukk ci àdduna waaw li tubaab bi wax contexte bayt buñ ko ne coxet faw nga gis fatti dëgga maanaam moo ko ba taxoon mu jóg waaye fii ci bayt bi rek ci boppam li mu teg ci am nañ ci ay siwaahid yu doy nee na ba mu njëkkee gis la maxfool baat biñ ci njëkk jàng moo di shaqiya man lam yahwas képp ku la soppul texee dina la mu njëkk a gis ci loxul maxfool nee na wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam day leer nañ keroog bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer kon ku ko sopp texe ku ko soppul kon doo texe ci njàqare yooyu dëkk la kopp lépp loo am ci lu baax ci moom la jógee ci moom lay jaar yàlla li la ko jox ci moom la ko jaarale te ci dara jaam la ku ko soppul faw nga nekk ci texe nga nekk ci njàqare faw nga nekk ci texe bi
al mahabbatu bi gannaaw moom dafa sopp sama borom ba suñu borom bi mu seetee xol yépp ak cofeelam ak cofeelu yonent bi ci xol sëñ Tuubaa la gis mu ëpp ci ba tax mu tànn ko def ko muy xaadimul muxtaari neeñ al jazaau min jinsil amal fay ci xeetu bor la li nga xamee ne ku def bàkkaar boo xam ne dafay waral sa texee bi sa fay ca ëllëg ca jahannama fay gu niroog bàkkaar booba lay doon wala bu safaanoo moom ngir naqaral la nit ku lay nee na bu keroogee dañ koy def sànq lay nit ñi di ko dëggaate keroog di tëj ba li nga xam ne cër doomu aadama yëpp benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara nee ñu àjjana juróom-ñetti bunt la waaye safara juróom-ñaari bunt la moo maanaam dëppoo juróom-ñaari ndénkaan yi suñu borom dénk jaam mu di ay cëram dañ tubaa ne wa kullu udwin qad asayta abada biha tadxulu baabaha gada li nga xam ne cër yi noonu la am sila bu dëgër maanaam relation maanaam daal ni mu jokkoo bu wér ak xol nga xam ne cër bu mu ci nga jaamoo ca yàlla xeetu jaamu moo ngay jaamoo yàlla leer bu niroog moom noonu lay defee taas ci sa xol di ko setal ba nga xam ne boo dëkkee jaamu yàlla def lu baax te rafuloo ci benn noonu lay sete di set ba muy sell naka noonu itam mooy yi gépp mooy ak xeet lëndëm ga muy dugal ci xolu nit ki bu fekkee ne nit ki dafa dajale ay moyam ba mu àgg ci reynul qalbi li nga xam ne sopp koo koy fexeel yàlla dafa koy bañ la doo di ko bëgg mukk ci àdduna mooy qulub man lam yuhibbuni ala wajhi koo xam ne boo ko soppee da ngay texe boo texee dee doo ko sopp mukk bi man wax ne bu mel li xayri nasal man juuda wal balama nee na suñu borom dàq na képp koo xam ne aji texee di la mu jëm feneen sudul ci moom wala ida quna maaramuuna al baaba duñu dajee ci la ñu sopp la ñu sàkku ndax li ñuy sàkku mooy lu ko naqari wala lu ko lor wala lu ko wàññi wala lu mu bëggul te gannaaw kii seen kilifa raisul istiyaa kilifa way texee di ñëpp di iblis seen bi xeex naa ak moom ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàggal ko ne ko tépp ci suuf ba mu tëdd ba naagu ci moom keneen ku mu gën a néew doole taxul ñuy wax ah naka dafa xaw a sori te mu guddi ñaari defit yooyu mayam ci foofu daal bismillah بعد الصلاة والسلام على رسول الله أنا الشيخ والتي ألفها معنى قول الشيخ لكل من يتعلق بالسياسة من كافة الدنيا nan la nga xam ne parti day sëriñ bi yi mu defoon ba mu daataan dem Jolof kañ la sëriñ bi dem Jolof sëriñ bi nga xam ne dem Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam ba dem géej gi dem see dem Gànnaar dem see xasida yi nga xam ne defoon na ko ba mu jógee Jolof kon bokk na ci xasida yi mu defoon ba mu demagul ci géej gi xasida yi mu defoon bi mu demagul ci géej gi am na ci yoo xam ne wax na ne ba mu koy julli yéenee ma rafetoon mu amuk xam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tax ngir sàkku tiyaaba te amu ci ilman xaasan amu ci ndigal loo xam ne suñu borom daf ko neen waxal lii defal nii ba ci moom ci xëram ako xam yàllaam ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ci bari mu wayaat ko nekk di gën a gës bu njëkk ba ak gës bu mujj bi mois bu njëkk ba ak mois bu mujj am nañ koy misaale ne duy dund dafay mel ne ku janloog seetu waxtu woo xam ne janloo naa yool bi mu yëy waxtu woo xam ne gis na jëmm bi mel ne cër manti na loxo manti na wala bët wala bëñ wala bakkan wala karaw sax mu fomp ko te nee ñu li mu dund lépp dañ jógee ci géej gi parce que bu ñu ci doxee ci di ko maas boo gisee la mu ko dindi mbubbam lay tooyal fomp ko waaye du ko xeet li mu jógee ci géej gi te su borom xamal ko ne ko na nga bàyyi bépp liggéey bu mu doon li ngay wax ci man ak ci sama yonent bi maanaam li muy fekk yonent boobu la indaale aw bindam benn xeetu jaamu yàlla tolluwu na
sunu makatibi ibadat maan ci la waxoon ne la ma bindoon ba ma daataan jóge fii dem ci géej gi suñu borom nangu ko mun na koo déggee ne jëfi beneen jaam bu yàlla nangu xam ne amu ci benn yoon déedéet dañ koy déggee ne xasanaat labraari sayyiaatul muqarrabin waa joo xam ne bu setalee bopp rek lay jam bu jamee ndigg mën na ne mooy naa noonu rek lañ ko mën a déggee xam naa nag mën noo xam ne xasida gii bi mu demagul Jolof la ko waxoon wala xasida gii bi mu demee gannaaw bu ñu jógee Jolof la ko waxoon aw nga am tegtal boo xam ne day jóge ci moom ndax xasida yi bari na bari koo xam ne yi mu ci gisul bu tolluwul ne li mu gisit bari na lool am na yoo xam ne ba mu ko waxee diggam ak borom rek la daf koo sàkkal pexe am ci yoo xam ne daf koo denc lu li nga ci mën a wax daal moo di sëriñ bi muy dem ci li andi tasawuf di wax tamkiin taxu baqa day yéeg kon tëlwin ak tamkiin ñoo fi am ku nekk ci tëlwin képp ku ci ne yaa ngi dolli waaye di ko yàlla ne seen bind moo ma gënal li dul alquran ak hadis jóge ni ci géej gi kon lim bindoon ba mu demagul ci géej gi ak lim bindoon bu mu jógee ci géej gi moo gën a yomb a xam ne lim bindoon ba mu demagul ci la ak lim bindoon beneen su fekkee nag am na nit keneen koo xam ne am na ci xam-xam bopp dégg na ci ku dégg ci sëñ bi mu ne nangam mooy fakk bi kooku mën na koo xam man nag li ma ci xam mooy loolu ma wax donc ci kon mu jeexe allaqa najaa min kadri dunia wa fi yawmi najaa damay gis ay sëriñ yoo xam ne séeré yi xamul ne suñu mën nañoo mbiri sëñ Touba sax waaye suñu wóor ne sëñ Touba dem na fa dégg ñu wax am ci ko wax ne suñ borom xamal na ma bépp taalibe bu jébbalu ci man ci yow ma alastu laa ko xamoon ñun ñëpp ci ne wan na ma sa kër ca àjjana xam na ma li ngay dund boo di góor boo di jigéen li wërsëg bi mu la dundal ak lépp xam naa ko ibn Abdullahi ne keroog yow ma alastu ba suñu borom di wax alastu bi rabbikum ruux yi ma féete woon kanam yi ma féete woon gannaaw yi ma féete woon ndeyjoor yi ma féete woon càmmooñ kenn ku ca nekk xàmmee naa ci samay taalibe booba léegi dañu ne di leen nemmiku ba ñuy nekk ci seen i maam ba ñuy nekk ci seen baay ba ñuy nekk ci seen yaay bu bokk yow ma xiyaam ma defe ne kon Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bu nee kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa moo di képp ku aju ci man bu amee nag bokk sàkk buñ ci sàkk mooy fa mu nangu sa aju li ma leer daal man ci sama mani bopp moo di képp ku mu nangu sa njëggal lori adduna ak lori àllaaxira mucc nga ca boo seetee wa innahu la kitaabun azizun jooju ci da googu da nga ci gis loolu la état bi sëñ Touba jaar lay laaj mooy laajam bu njëkk ba raw gaañi les états mystiques ñu ko waxee mooy ay maqamaat am na al maqamaat yu yaqin suuf yi yéen seen bopp juróomi xaaj lañu juróomi xeeti suuf yi moo am xeet bu njëkk bi mooy al jumhur yi juróom ñett fukki wali yu ñuy wax ci risa yi Abdou Karim ibn Hawazin def ci risaatul Qushayriya ci la ñu bokk mooy maqaam Ghazali itam ñaareel bi Dul Qarnayni ci la maqaam nekk bi ci topp ci la Xadr maqaam nekk bi ci topp bi Yuusa ibn Nun ci la maqaam nekk bi ci topp ci la Sayyidatuna Maryama alayha salaam ñu am lu mu yow Sëñ Tuuba nekk ginnaaw loolu état bi ñuy jaar waxoon naa ne mën na seet bu dee al ilm seetu xam-xam ñetti xeet la ñuy jéggi ilmul yaqin teg ci aynul yaqin teg ci xaqul yaqin bu fekkee ni itam dañuy seet mu naxeeti naf am nafsul amaaratu bi suu'i la ñu njëkk a rey ba mu dee nafsul lawaamatoo ci tegu nafsul amaaratu bi suu'i mooy bakkan bi nga xam ne mooy digal doomu aadama toujours lu koy lor képp nit koo xam ne nit kese nga nafsul amaaratu nga amee bis tuuti moo lay wax defal lii tax nga am alal
moo lay wax bu la laajee bañal da ngay ñàkk ci la seytaan yi taxaw moo lay wax waxtu julli yi yaatu na mëgal ba ca kanam tuuti moo lay gis kalloo boo téyee ba dem julli ji moo lay gaawtu loolu itam moo lay wan itam sa bopp ba nga defe ne yaa jëm keneen wala yaa tane keneen suñ ko jël ci nag ak nafsul amaaratu bi suu'i yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax ne inni la ajidu nafsa rahman min jaanibi yaman dafa mel ne ko ni daal xetu suñu borom may xeeñ ci féete ak yaman booba yaman ku fa nekkoon ku ñu wax Uwaysul Qarani moom ci Abdul Qadir Jilani bu muy wax naan yonent rek mooy ab yonent bu mu mooy koo xam ne dana judd du aajowoo yar du aajowoo jàngal du aajowoo dara mu àgg ca dayo ba mel mu gënal yàlla jaar ci yoon yi du jàdd mukk mu ne kooku ab yonent rek la ko yàlla may ah ñu néew a néew ñu Uwaysul Qarani yi dañ ko tudd Uwaysul Qarani ak defe naa sidna Xadir xaw ma waaye Uwaysul Qarani nga def kon Uwaysul Qarani yi moomu ku fooro mbir la yàlla def na nag yaayam ji néewoon doole te mu doon ko muttu tax na ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon noonu gàllankooram waaye ku xamoon yàlla la ku jaamu woon yàlla la ba yonent bi daan gannaaw daana wax loolu ndax moom kooku wane ne kon ku amoon solo lool la Uwaysul Qarani boobu sallallahu alayhi wa sallam ne woon na Umar yaag Ali yéen a koy gis yéen lay dajeel kon ci xilaafa Umar la bi ko Umar gisee moo Ali dañu ne ko ñaanoonu jéggalu yàlla ñu ne waaw ci biir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan loo keneen ñu ne ko yonent bi kat moo waxoon ne ku la gis na la ñaan ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne leen Muhammad ibn Abdullah yéen gis leen ci moom budul takk ndoor ba ñu ne ko ba si na Abubakar sax gisee bul takk na mu ne ba Abubakar sax mu ne ko waaw yow nag gisan kon sir rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne jët man ñaanu naa suñu borom mu won ma ko mu dina ñuy kiiraay yi ba mu def juróom-ñaar bi ci junniy kiiraay benn ba ca gën a jege bu ma ko jegoon ni karaw di seeyee ci safara laay seeyee waaw régime man dama tëlee régime lay ni waaw bi nga xamee ni nag kon sur rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Uwaysul Qarani yi ñu demee noonu xam ne aajowul wax ndax xam yàlla ne lépp yonent ndax judd rek àgg xam boromam bàyyi adduna bàyyi lépp moo mun la jege ciiraay juróom-ñaar ci junni ciiraay yii yiir sur rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu doy waar dañ ci wax ne aqaal yasirul masuuna allah xubban wa la ilaha illa allah suñu borom dencal li ma mbóot mu ñu ñoŋal ma ngir sopp bu ma sopp ak la ilaha illa allah turu la ilaha illa allah kenn xamul fu mu dale kenn xamul fu mu mooy lépp mu ndëkk ak lu mujj lépp ci la nekk asiral masuun mbóot mu sell mooy man ndax mooy al ismul azim al azam mu ne al ismul azim al azam day lu foor ndax ne sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko amee di ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laajee dafa ne yellul ñu xamal ko jigéen ndax al ismul azim al azam moom loolu moom gannaaw noonu la foore ba nga xam ne dañuy wax loolu la ñuy wax ci sayyidatuna Aïcha ba nga xam ne ñu ko am sax gannaaw ku ko xas ba am ñëwalal mbirum ku ne ak lu mu tooñ tooñ lu mu dëng lu la yomb lay doon waaye nag ñi ko am daañu ko warmaal ngir fonk bu ñu fonk yàlla ba duñ ci ñaan lu jëm ci àdduna ndax loola lay wax ñu ne waru la wax loola ndax loola ñi ko am bari na te moom gannaaw du ko ku ne xam ne loolu moom am na ko la tax muy wax leneen la war a doon ñu ne waaw loolu mu doon kon ndax kon mooy li nga xam ne suñu borom tànn na ko def ko muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla ñu ma ko def rek xamu ko moom yàlla dong waxul sax ku dul yàlla ak jiw gaaba an gayrihi l muhyi la wax ku dul yàlla xamu ko xanaa kon mooy asirul masuna la ñu ne loolu nag kon digganteem ak boromam la benn ni jàngoor la sopp bi ba di ko jéem a xam na mu yaw te tegginu te bàyyi ko ni mu ko waxee moom digganteem ak boromam la xamul loola lu mu def lan la Mariama ci ñu ko gis ci l'islam ñoo ñoo gëm ci jigéen ñëpp dañu wati asal misal dama wati nisaa Maryamun fa Zahra sunnatu Siddiq ba'd al-kubra ci gën ci jigéen ñëpp moo di Mariama alayhi salaam gannaaw Fatimatu Zahra doomu yonent bi salaam mooy Fatimatu bint Rasul gannaaw ibnatu Siddiq doomu Sidna Abubakar Siddiq mooy Aïcha ba'd al-kubra gannaawam
Xadijatul Kubra nga xam ne mooy njëkk bi soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo Sayyidatuna Xadija am na ndax am ay wax yeneen ñu ci am waaye ñu ngi gën a sukkandikoo moo ci loolu Mariama kan la woon Mariama ba mu gënee ba adduna la baayam Imran misaroon mais sama doom ji muy bëgg am du ma ko amee féetale naa ko yàlla doom du ma ko sant dara du ma defal dara bëgg mu soxla ma ci tam dara lépp yàlla ak féetale jàppoon na ne góor la ba mu juddoo nekk jigéen mu nekk jigéen wala ci zakari kalimta إني سميتها مريم وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نبات حسن وقت لا جد suñ borom nangu ko nangu bu rafet nangu bu mat sëpp li nga xam ne bu doon góor Mariam féete ak jàkka ja rek maanaam bërëbu jaamukaay yàlla di ko bale di ko root di ko likkale di ko cuuraay nekk fa di jaamu yàlla rek waxtu ndox lay tànk bu maree naan ci di ci jàpp bu ndox mi jeexee bu dem ca gannaaw kër ga am na mar mu fa nekk maanaam espèce dex su ndaw ñu duy ci suñu wax yi kon na jaar nekkoon naa moom itam dafa doon jaamu yàlla noonu bu nekk waxtu ñu seen ndox jeexee ñu dem tànk benn bit Mariam ndoxam jeex na bis kon na jaar ndoxam jeexul moom mu ngi duy mu doxee ba ca mar na mu yëkkatee seet bi ngir bëgg a fuuf mu gis benn xale bu góor bu rafet ba day waar daal di présenté ci kanamam dañ ne sin waaw bu rahmaani min mun ko inkum taqiyan maa ngi muslu yàlla ci yow bu dee yaay taqi am na ñu ne woon benn liste la woon benn mujrim maanaam daal benn bandi ñu ne ko dafa ne daf ko bëgg a jajj fekkee ne ragal nga yàlla maa ngi muslu yàlla ci yow ñu ne ko inama amara suñu rabbi wax ba ko laa mën sa kiyam man kat ndawal suñu borom laa lu mu yónni ngir dama laa bëgg may doom maanaam xalel bu sell bu ñaw bu mat sëkk mu ne ko nan laay amee doom diggaale ma dara doomu aadama góor maanaam boobu Muhyiddin Arabi nee na Jibril booba suñu borom mu ngi ko jox ruuxu Isa mu war koo ëf ci Mariama bu fekkoon dafa ak rek ëf ko nga xam ne Mariam kan Isa ruuxu kese boobu daray Mariama laalu ci bu juddoo maanaam daal nature da nekk lu 30 ans maanaam daal ñun ñi nga xam ne noonu la ñu këlee jaxasoo malaayika kon moom la ñuy jumee sax doomu aadama ñu ñoo jaxasoo ndax buñ ko gisee ñu ci bay gën a bari buñ ko gisee dof rawatina malaayika rawatina ruuxullaay bu mel noonu kon bu ñëwee dootu mën a sottal yónnent bi ko yàlla yónni ndax du mën a jaxasoo nit ñi ndax day raw sax malaayika loolu tax ngir bëgg bu ñëwee niroo nit ñi si naa Jibril meloo xale lu góor bu rafet boobu di waxtaan ak Sayyidatuna Mariama naan ko daf ma lay indil doom ju la yàlla jox mu naan ko naka laay ci waxtaan woowu ñuy waxtaan ba Sayyidatuna Mariama xelam dem ci mbirum góor noonu ak jigéen Sayyidina Jibril dal di ëf ci poosu rob ba Sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ruuhullahi wa kalimatuhu la mu noonu sànni ko noonu ci Mariama tooyaayu jëmuñu Sayyidina Jibril buñ ko ëffee ak tooyaayu Sayyidatuna Mariama alayhi salaam ci loolu xelam dem ànd ak ruux bi Isa juddu nekk melaw nit mën a lekk mën a naan waaye ruux boobu mu nekk moo waral ñu mënoon a dekkal ko dee ndax ruux moom lépp lu mu laal loola day dal di dund loolu ba tey moo waraloon ku ñu wax tàmbir yi bi ko ndeyam juree ci àll bi sa buur bi daan rey doom yi ñu dugg ko ci àll bi sa yaayam dee wala réer ko bi nga xam ne malaayika ni te mooy Sidna Jibril dafa daan ñëw di ko nampal ci ñaari baaraam yi baaraam bi mu di ko ci nampal lem bi mu di ko ci nampal meew fas yi Sidna Jibril waroon suuf si mu daan taxaw ci suuf si dal di dund di tàmbir yu màggee ca la tibb ca suuf soo say dund ba mu tabaxee yëpp or wa dal di koy sotti suuf sa moo tax yëpp yi di dox di naññi dégg nga di fee mu dal di leen di nax ne leen hada ilahu wa ilahu Musa fanasiya dal ne leen fii mooy seen borom dégg nga Isa Musa moom la seeti dafa dee kon pour wane rek ne roox lépp lu mu laal loola day dund moo taxoon Isa daawoon sax ban tabax ko ba mel ne picc bu ko effee mu naaw moo daan tax mu daan fekk ku juddaaliwul bët mu raay ko mu am bët moo tax itam mu daan fekk ku dee mu raay ko mu dekki ndax li mu nekk roox moo tax Isa mu kan moo ko jur moo di Sayyidatuna Mariama alayhi salaam Sayyidatuna Mariama alayhi salaam moom nga xam ne am na martaba boo xam ne benn jigéen dootu ko am jiitoo na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam juróomi téeméeri at ak lu topp waaye léegi mooy doon soxna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
foofa ca àjjana buñ fa demee ëllëg kooku laa waxoon ne silaam ak Cheikh Ahmadou Bamba am na ci loo kooku laa waxoon xam ngeen ne Mariam moom wax al batul nit la koo xam ne dafa dogu wax ci nit ñi solo wutali ko yàlla rek ba sax fak yàlla bëgg ko ba defal ko loo xam ne defalu ko benn jigéen xam ne Sayyidatuna Fatima bint Rasul radiyallahu anha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam nit ku doy waar la doomu yonent bi ci boppam fii ulama yi dem bay faf nit di ko jiital topp ko ciy teg kooko doy na waar ñu dem ba amoon ñoo xam ne dañ ko jàppe ne yonent la waaye nag fekk na njuumte ndax yonent bi jigéen doo am mukk waaye kon maqaam mu nekk nga xam ne dem na ba ñu di ko teg yonent moo xam ne dañ ko tuddee maqaamul qurbati maqaamul qurba al asrar min al bashari ñoo koy nekk dafa nekk diggante maanaam bayna siddiqiyatul uzma wa nubuwatu risala wa nubuwatu tashri' mooy maqaam moo xam ne xam nga dañu wax ne ak siddiqiya ci la wilaaya yem siddiqiyatul uzma wilaaya mënu koo weesu waaye nag naka noonu ñu ko waxee nga xam ne yonent moo nekk ca gannaaw nubuwa te gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn nabi dootu am fu Maryama toll bañ jaawale ko noonu nga xam ne al afraad min al bashari ñoom ak al aaluna min al malaikati ñooy ñi nga xam ne ñoo féete kaw lépp lu yonent al afraad min al bashari maqaamul qurba lépp wilaaya maanaam mënuñu ne wilaaya abida waaye wàllu yi mën na mat ba nekk xurbul xawfu te du ca àgg ndax day maqaam bu wéet boo xam ne ñi gën a bari ci awliya yi sax xamuñu la mu doon xamuñu it la mu demee ñi ngi niroon ci malaayika yi dañoo gërëm ci màgg yàlla xamuñu yeneen xamuñu leneen lu dul yàlla dong naka noonu bi nga xamee ne ñu ngi digle malaayika yi nañu sujjóot ci aadama ñooñu bokk yi ci woon ñu ngi leen tuddee al aaluna ñooy ñu gën ñaa kawe ñoom ñi ngi lëkkool ñoom gën ñooy al afraad min al bashari ñooñee ñoo tax ma nirale Cheikh Ahmadou Bamba ak Sayyidatuna Mariama alayha salaam ñi ngi ci xam bariwul Sayyidina Abubakar Siddiq ne ñu cala ak Sayyidina Xadir ci gaañu bismillah tabaarkalla nan daw